kilifteefug Serigne Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir xalif général des Mourides ak mboolem njabootug Cheikh Abiboulahi Mbacké imam Serigne Bassirou Mbacké ibnu Serigne Abdoul Majib ci njiitul Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Serigne Abiboulahi Mbacké imam ci kilifteefug Serigne Ahmadou Diop xalif Cheikh Mouhamadou Dame Diop mboolem njabootug Cheikh Mouhamadou Dame Diop Serigne Amdi Moustapha Diop jàngalekatub alquran ca Touba Jannatul Mahwa di leen yëgal conférence ba daara ja baaxoo at mu jot ci weeru koor wi ngir teral donga ya mokkal alquran ak siggil way jur ya ak sagal Serigne Touba ngir dundal daara ak saytu ak yaatal jàng ak jàngale alxemes ñaar fukkeelu fan ak ñett ci weeru koor wi juróom-benni fan ci weeru mai Touba Jannatul Mahwa te wetu pencum Cheikh Béthio Thioune 11h la ñuy tàmbali programme ba bu ñu sëlmalee takkusaan sant soññe ñaan yi mbooloo ma Serigne Amdi Moustapha Diop di ko yëgal njabootu Xaadimu Rasuul seex yoon wi kilifa diine ak kilifa aada jullit yi taalibe yi xarit yi dëkkandoo yi wala rek am ci jàmm yi rawati soppay alquranul karim waajuri dongo ya nekk ca daara ja ak képp ku fa sa doom ma sa jaar ci réew mi ak bitim réew di ko yëgal ñëpp ngir bëgg ñu teew ca jàpp ca ngir alquranul karim di ñaan saa borom defal leen ci ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke alquranul karim alquran daf di leer mooy toxal ak lëndëm tax ñu xam dëgg ak fen bàyyi jaamu xëram alquran saa borom a ko fab teg ca kaw looy dagaan yóbbuloo ko danañ la ca naw moom la Seex Bamba daa tagg teg ko ci lal toog ca suuf di ko jooru di way neb géwél alquran yoonu njub la tañeel ku dëggal xëy na nga naaj ca kuy xare fekk na mbugal alquran ku ca ngoy gudd fan teg ca wér boole wërsëg ak barke ñu aar ko ci lor alquran da lay may texeeg feeg fa nu jëm faj say aajotaloo tabbi làq ca ndam am di Moustapha Diop alquran ca la ngoy Cheikh Abibou sangam ba ko yar ca la roy am di Moustapha Diop yàlla may na ko cër yor na daara di jàngale boole ca yar conférence bi mu woote di ñaan ku ca ñëw gudd fan bari wërsëg te wér amu yiw la qualité qui fait la différence اللجي يغشيه موج من فوقه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض فوق بعض إذا أخرج يده ولم يكد يريها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض من في السماوات والأرض والطير شافات كل قد علم صلاته ورسبيحه والله عليم بما يفعلون ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير الله أكبر الله أكبر السلام عليكم